am na ñu bari ñu jàpp ni li leen teree am alal mooy judduwuñu ci alal. am nañ ay xalaat ci liggéey yu ñu mën a taxawal waaye amuñu ku leen di dimbali ngir ñu tàmbali. mbokk yi tey ci jaar-jaaru Ricardo Kanyama ak ay dénkaaneem nañu jàng tey ci Afrique nan nga mën a def ba tekki te doo xaar banque wala nit ku lay jàppale. tey nag mbégte mu rëy laa am ci di leen di digtal vidéo bi ci téere Ricardo Kanyama bi tudd La chèvre de ma mère. ndaxte néew nañu gis téere yu ni mel ci Afrique waaye rawatina ni muy leeralee gis-gisam ci lu jàppandi ci ñépp. di leen ñaan ku ko mën a jàng nga jàng ko. téere bu ama am solo la ci nan ngay mën a lijjantee sa koom ak ñoŋal ko. day wax ni lu mu gën a seetlu ci ndawu Afrique yi am nañ xel mu yaatu ci ay projet ak liggéey yu ñu mën a taxawal waaye li ñuy soxla ci xaalis ngir tàmbali du kenn ci ñi leen wër ku leen ko mën a jox. su ko defee dañuy toog di xaar rek. loolu nag du jëmale mbiri kanam. dangay fexe jóg ngir dajale xaalis bi ngay war a soxla ngir tàmbali. liñ lay fay lu mu tuuti soo yàkkamtewul topp dénkaane yii may joxe ci vidéo bi di nga jot ci li ngay ut. lii la Ricardo jàngee ci yaayam ak bëyam bi. papay Ricardo ab baykatu kafe la woon ak sàmmkat bu mag ci fiñ dëkkoon. nekkoon ki ëpp xaalis ci région boobu yépp. ay doomam dañ daan lekk ndawal saa su nekk di dund gu neex. waaye ndogalu yàlla bi muy am 4 fukki at ci feebar gu gaaw sunu boroom moom ko. te ñoom ci seeni aada yi dëkk ñiy donn du jabar yi wala doom yi waaye jarbaati ki dem mooy donn. ci noonu ngir ñeewantal ci ñoom ñu jox yaayam ak wujju yaayam ku nekk benn bëy ci gétt bi. ku ci nekk ci ñaari jabar yi jël say doom dellu ci dëkk bi nga jóge woon. ndorteel gi nag metti woon na loolu ci doomu jirim yi ñu doon ndax tàmmoon ndawal ak lekk yu baax. léegi li ñuy dundee li ci ëpp nekk ay xobu ñambi ay xobu pataas ak yu ni mel. saa sunu xëyee nekk ci seen nopp yaay bi naan ko ngir yàlla reyal bëy bi ngir ñu mën a mos ndawal. waaye donte yaayam mi ngi gis coono ak mettit ak saraxu yi ko doomam yi di saraxu mu lànk ni du def loolu. seen yaay di leen xamal ni ngir seen njëriñ rekk moo tax may def lii. suñu muñee tey ci lekk ko benn yoon ci kanam dinañ ko mën a lekk ayu bis bu ne. ndeysaan biñ doxee tuuti mbégte dikkal leen. seen bëy bi am doom. ñépp kontaan. ñu jàpp noonu ay weer ab seex dikk. bàyyiwuñu bi ñu doxee ay at yu néew ci bëy bi li muy jur ak ay doomam ñu dem ba am gétt gu rëy. ñu tàmbali di mos ndawal ak di ko mën a wecceeku ngir fay seen lekkool. bi leen nag seen wujju yaay bi seetsee seen dëkk gis seen gétt gi mu xam ne ndakate def na loo xamante ni dina ko rëccu faaw. ndax ñoom naka lañu yegg seen dëkk ay fan yu néew ñu rey bëy bi jëfandikoo ko. wujju yaayam bi ak doomam yi xalaatuñu sakkanal li ñu am as tuut ngir ëllëg waaye dañoo xool rekk seen bànneex ci jamono jooju. seen jarbaati papa yitam yi doon noon gétt yi ak tool yi seen mujj taxu ko neex. ngir mel ni ñu jàpp ni ndono li du jeex ñu dëkk ci yàq te jéemu ñoo ñoŋal li ñu am. bi ñu doxee ay at yu néew seen gétt gi yépp jeex ñoom tamit. ci jaar-jaar yu mel nii ci la amee jàngat gu rëy ba xam nan lañuy ñoŋalee sa koom ba tey jii bokk ci ñi ëpp alal Afrique. Ricardo nag ci bu muy ndaw dafa jàppoon ni su amee diplôme bu mag rekk dina doy sëkk ci mën a tekki. waaye mooy liy xew ci suñu réew yi rekk. ba mu amee licence toog na 3 at di wër liggéey amul liggéey. mu mujj di taaba di am lu néew. jamono yooyu nag metti woon na loolu ci moom. bi mu amee 20 fukki at ak juróom-ñeent ci la yëg ni nag ay mbébétam su deful taxaw seetlu du mës a antu. te li mu jaayante yépp ci ndawam ngir am diplôme ndekete du woon yoon wi tax mu tekki. bi xalaatam sore ci la tàmbalee bàyyi xel bëy bi yaayam yaroon seen dëkk ba mën a doxalee noonu ci xaalis moom bi muy am ci réewum taax. mu ni ci xelam bëy fii 10 000 lay jar
saay su ma amee kon fukki junni naa jàpp ni am naa benn bëy. saay su ma ko jaayee ngir faj sama aajo bu taxaw mooy rey naa bëy bi, jëfandikoo naa ko. kon jàngat bi muy njëkk a jàngat fii mooy dangay fexe wërsëg wuy dugg sa loxo fukk yu ne benn bi danga koy denc. moom boobu li muy am moo ngi tollu tamit ci fukki junni weer bu nekk. kon ba mu dogoo ci loolu fukki weer yi jàll mu am fukki junni muy njëgu bëy bi. muy wax ne fukki weer yooyu muy tàmbali nag metti woon na loolu ci wàññi ay bëgg-bëggam ak ay soxlaam ba mën a antul ay mébétam. fii nag la jàngatu ñaareel bi di dugg mooy investissement. ndax li neexoon ci bëyu yaayam bi mooy bëy bi moom day jur, waaye fukki junni yi mu tee tey nag foog mu xool nan la koy fulee ba mu màgg. lii kon lu yomb la. ñoŋal sa koom du lenn lu dul fexe di denc wàll ci wërsëg wi dugg sa loxo, fexe di ko ful muy màgg. damay wax ni amul benn baykat bu dul denc ngir jiwu nawetu déwén, waaye bu dee xaalis nit ñi duñu ci am taxawaay bu ni mel. waxoon naa ko, pauvre ak riche du wërsëg wu bari wuy dugg sa loxo. pauvre bi day liggéey ngir xaalis, di ci sonn loolu ngir am. ñi riche dañuy fexe xaalis doon seen jaam, di liggéey ngir ñoom, soxlawuñu di sonn ci liggéey ngir am lu ñuy fajee seen soxla. Ricardo nag day leeral ci téere bi li muy woowee l'escalier du succès financier, muy ñeenti taxawaay yi nit ki mën a am ci koomam. ñu njëkk mooy les pauvres chroniques. ñii moom ñàkk feebar lay doon ci ñoom ndax seeni soxla moo sut li ñuy am. ñooñu moom ay xalaat dina leen sonal te duñu jug ci ay jafe-jafe ak nit ñi ndax lepp wala sax njublang. ñeneen ñi mooy les pauvres équilibrés, mooy ñi nga xamante ni mën nañ faj seen aajo képp waaye amuñu lu ñuy mën a denc. ñoom seen soxla mooy tolloog li ñu am. ñii moom problème bu yegsee rekk ñu dugg ci guuta. ñeneen ñi mooy les pauvres moyens, dañuy jekk ci riche te duñ ko, ndax li ñuy am dañ ciy faj seen aajo ba mu des, waaye li ci des dañ koy denc tuuti, lu ñëw rekk ñu jaayaat ko. ñii mënaguñu ñàkk bañ a liggéey. léegi nag mu des ñi riche, duñu denc rekk ngir jaayaat ko su soxla ñëwee, waaye lu mu néew néew fukk yu ñu am benn bi dañ koy dugal ci loo xamante ni day mën a juraat. képp ku am taxawaay bi, nga bari wërsëg nga bañ a bari wërsëg, jàppal ni yaa ngi ci riche yi. lii de rekk mooy mbir mi. bindkat bi day wax ni gëmul woon ni yoon wi nii la yombee, gëmul woon ni lii rekk moo ràññale ñi riche ak ñi pauvre, waaye ba mu ko saxalee rekk ci at yu néew jóge na ci fukki junneem yooyu ba nekk milliardaire. nee na nag mën na nekk ci ñépp ak foo mënti toll, ndax fi mu jóge bariwul ñu jóge fu gën a suufe foofu. jéemal saxal lii dinga gisal sa bopp. waaye day wax ni mu yombee ci dégg-dégg noonu la jafee ci jafe ko, surtout ci Afrique. ndaxte li ñu wër yépp ñépp ku nekk day jéem a jënd lu ne ngir ndirulu ñi riche. tàmm yi ñu tàmm xeetu dundin yi nag mooy tax soppi ko day jafe loolu. teg ci nag foog nga dëgër loolu ci xeeti wax yi jóge ci ñi la gën a jege. dafa nay moom xoolal ni muy soloo, xoolal li muy lekk ak yu ni mel. loolu nag li ciy pexe mooy nee na dangay jéem a fexe di jàng, ndax xam-xam bu leer ci li ngay def dina tax doo déglu waxi nit ñi. su fekkee xam nga bu baax fi nga jëm, waxi nit ñi du la def dara. soo bëggee gën a xóotal nooy jëflante sax ak nit ñi, def naa ci vidéo si les 4 accords Toltec, dina la dimbali loolu. foog tamit nga jàng nooy investiré li nga denc ngir muy jur. soo leen bëggee ma def ci vidéo bindal leen ma ko ci commentaire yi. bul fàtte nag lépp loo jàng njëriñ li mooy nga jëfe ko. su fekkee ni vidéo bi neex na la,
te bëgg nga yeneen yu ni mel bësal j'aime te abonné ci chaîne bi.